قالوا لي أركن لأبواب سلاطيني توز جوائز كوني كل ماهيني أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما هل في الورى من سكى أن المستوى ورث الخديم ولاية الدمودباي هل في الورى من سكى أن المصطفى ورث الخديم ولاية الدمودباي فالمصطفى ورث الخديم بفضله وبجوده وسجائه دمودباي فالمصطفى ورث الخديم بسره وبحلمه وبعلمه دمودباي شيخ مصطفى فالمصطفى ورث الخديم بالنور وجماله وجلاله دمودباي فزتم بكون المصطفى قد جاركم قد ثاركم مع أهله يا أهل ngaay yéen waa Kajoor kañu leen bu baax war ngeen a kañ ngir Mustafa ublam bi Mbakke ja waa walaay yaa ahla ñaaxeen ñaaxu leen Seex Mustafa ñaaxaat na leen bi kalaamihi soga ñaagi ngaay Jurbel du leen jarfal ndaxam di Mustafa ñaagaat na leen bi kalaami dem ñaagi ngaay yaa ahla Mbakol bàkku leen Cheikh Mustafa bégalaat na leen bi kalaami am ngeen médaille daaroom ya mooy Tuuba wonsmaay bi ku fa manta dem ne siyaare di ñaaxeen mbaate ngaay yaa Ahmad ibni Muhammadin li Muhammadin yawmal xiyaamati sant leen sunu way wi waay Cheikh Moustapha yaa neexa àndal dal nga xel wa man nga ruuy fi àgguloon jébbal sa baay wa mat gumba yi boot la fañ ni tàggal fa noo góor ak jigéen yaa leen di jox ay càngaay ku la daw nga dab ku la fay nga fay la te doonu fay mbooleem jirim yeeg baayo yi yaay seeni baay yaa nuy teral yaa nuy yërëm dinu may dërëm yaa nuy defal yaay jënn waay antal muqaddimi wal xalifatu fil wara badal xadimi na yaa defan ka fa daa baay antal muqaddim wal xalifatu fil wara badal xadimi na yaa defan ka fa daa baay giñ naa ne kuy woote xalifatu yaa ko gën di sa baay ba moo gën seeni sëriñ gën seeni baay dina la xaw naa araam yaram du gam jam leen sa gam yow leen ni baay yow leen ni baay yow leen ni baay dina la xaw naa araam yaram du gam jam leen sa gam yam leen ni baay yam leen ni baay leerug cosaan nga xewoon fa Mbàkke fa yoo ko yow labbayka cam su la wuy siwul
jam su la wuy siwul mu saay saay nawarta sarxan suma xarban Mustafa samsul waraay yaa foofaay ab leeraay xutboo ngi gaa yi wuy siwul dañ laa xamul géej gaa ngi am xaayaane ngi mooy way baxaay xutboo ngi nii gaa yi wuy siwul dañ laa xamul géej gaa ngi am xaayaane ngi mooy way baxaay bahril haqiqati wa sariati wan nadaab mawjun yafoorun lil wara yaay jenn waay yaay mbambulaan bahru nadaab sangu leen te duy yaay ndox mu teey ku la tabbitooy ku la manditaay yaa Mustafa ibnul Mustafa yawmal qiyaamati boole leen ñu ca mbëri ya waay Cheikh Muhammadul Mustafa yaa rabba kenn gënu laa ci penku ak soowu yaa gën fépp kenn mënu la hasal fadaila fi dunya wa axiratin yaa man ci doom Sëriñ Tuuba bi te kenn mënu la man Muhammadul Muxtaar mi way wi de sab gewel la ñaan naa nga dolli ma ay may xam naa ne yomb na la daa jëf lu jara way na ngeen jóg way ko ngir li mu jëf lu tol ne mboolem ña daa jëf gaa ñi xam nañu la antal xalifatu yaa wutu Bamba bu wér yaa bay sa toolu bay ba booyul góor ñi xam nañu la lislaam ji yaa tax mu yaa xaadir ak tijaani waaw mbooloo mi wuy si nanu la Cheikh Muhammadul Mustafa ibnu xaadimal Mustafa Cheikh Muhammadul Mustafa ibnu xaadimal Mustafa yow sa jaloore ci réew mi ñëpp ci la salaa alayhi rabbul arsi malikana wala li wasal yaasal xarfi walxamal tufaat ma nooxin defoon gaalam ga jàlli ñoñam la xamlil Mustafa def raay bi jaarindu la masuli se jaloore gaynde Faatma Sëriñ Seex Faatma masuli se jaloore gaynde Faatma Sëriñ Seex Faatma Sëriñ Seex Faatma gaynde Faatma Sëriñ Seex Faatma gaynde Faatma alhamdulillahi ala kawni rasul murid yi ngeen déglu mandam bul ko suul salaja xadim al Mustafa xayri rasul lawal jalali wal jamali wal wusolo masuli fee jaloore gaynde Faatma ndax yàlla aar la man mi mu aar ma Seex Mbàkke maa di sët géwél ma way la man gontu naa la jàng naa la xëy la doo bise doo xam fakk yaa di góor si moo góor si seetlu naa la maay sal arsi yaa tedd yaa teggiinu xam teraanga yaa ñàkk tuuma yow amuloo yaraanga yaa gaaw di soxle waa Kajoor ak waa Njaambur ku nekk naan Seex Mbàkke fay na saay bor waalo gisiin waa Jolof ak waa Njaambur Gànnaar ba Fuuta ñépp na la maalum do fàtte loo ko dox di bodde doo futti kooka sutti kooka bodde doo gëdde te yaa nuy woddu yàlla say bañ yépp xëy ne koddu walaay baax bu doon tere ami bañ doo gis ku bañ Seex Mbàkke mbaa ku koy fuñ du weccooy soppeem ba tax mu bombe te du wet ci biir noonam ya ba def fa njombe
Seex Mbàkke xëjul fu sew mës la jëw te du wax miim te foo ko jëw ñu caw la kon ñe leen xiim xutbul waraala mooy doga deate la bayka wisi naa la bul ma fàtte xutbul waraala mooy doga deate la bayka wisi naa la bul ma fàtte nee naa nërëm ci yow mi ate bi nee naa naraw ci yow mi doon say ba dem nga France Seex Mbàkke yaa dib dan foo yendu foofa mel ne daarul janna mboolem sa xëj yi bopp yaa ngi xaajaan xajoowuñoo kuy xojju lii duy caaxaan këri tabax lay séddale Ndakaaru ay junni lay séddale Ndar ba Daaru pisi basang ak toni ceeb ak saaño lay maye yow waaju la gedd gaañu Mbàkke ba Jurbel koo fi gis muy tuuse sa bong la yor yow ku la bañ noo xuuse te li nga def ci réew mi yaa yor Sénégal ku bañ Sëriñ Seex Mbàkke yàlla du la baal ku rakkaaju mu faj ko mooy tabiibu boo ko tawatee mu faj xob mooy xabiibu mooy rahmatan lil aalamiina turra loo ñàkk ne ko maa ngi oma dara Daarul Xuddoos def na fay dinaamo def na fay xayma yuy waloor ne leen ko mooma apar yaa nga fa kinaas di korne su sa baay bu tedd baa ko borne mondi raay bi moo fi def jumaa ji mondi Seex Bamba ca biir mooy waaja ya di ganoor de Mbàkke balaay saam si girru soobu la neexe daagu mbaa nga jëisa yaa jënd këram ni sa baay fa gàdd jënd kër Bambay ga yaay ku tedd yaa jënd këram ni sa baay Ndakaaru doli ca kër yu toll ne moom ñu waaru yaa jënd kër ga nekk ngaay ak ñaaxeen yoroon wi jaay lii yow ma ne fulaasin yaa jënd këram di sa baay fa lugaloo dolli ca kër yu toll ne moom màggewuloo guy mbëtt kër ga yaa ko moom ak dër ba Seex Mbàkke bala yaay borom tiitër ba am na fa Ndar ay këri kër ba roose rusoo giseg donga yi dooyo xoosu dem naa ba Kawlax yeddu naa fa samedi sa kër la ñuy màggale yow ma lëx di am na fa tabax yi taaru ci kii moo di sangu diine ji mooy sunum koom am na fa gees kër yi tabax yu taaru ak doggi suuf ak i tabax Ndakaaru kër yaraax gaag te dëggaak Salamba Sëriñ Basiiro dem na fa ak Taramba dem na fa taaram ba nee na minatullaahi la tuddee kër ga murid ya war ko doomi Bamba mbër nga nee na minatullaahi la tuddee kër ga murid ya war ko doomi Bamba mbër la déglu ma wax la mu def ci xeeti xéewal jaarama Bamba mbër ma jaaroon jeewal alim na visa tabax na jàkka am na jumaa fa Mbàkke aj na Makka taalif na ay téere dem na ba tey ba siyaare Bamba siyaare yónneen bàyyi Sëriñ Mbàkke moroomam yombul déglul ma wax la ndami Gaynde Faatma nga xam ne njool mi kii du nuy ndaama cey li mu am cey li mu def ci Sénégal ku nekk may na la gën la ca sagal may na ma man ay junni may na ma waloor wuy jëli junni mooy Baabilooloom yal na nga barkeele ne waa mem ceebo amina yaa xaribu yaa mujibu yal na nga barkeele ne pepp suuna amina yaa ilaahil aalamiina alayhi salaatu wa salaamu bu ëllëgee nga may nu jannatu salaam
أركن لأبواب سلاطيني توز جوائز كوني كل ماهيني